لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bi nga xam ne sama rakk ñoo bokk ndey ak baay ñu ko ci may soxna tey wante kontaan naa ci bu baax ndax suñ kilifa Baye Mbaye Diouf mu nga ne mooy suñu taw papa biñ ko waxee dafa bàyyi yitteem yëpp mir na la jullee juma mais ba mu jullee rek parce que xam naa ne añ sa defal ko boobu la départ ñëw pour bugg a fekkee lii wante moo ko moom ndax gannaaw suñu baay moom lañ def baay ndax suñu Baye Mbaye mu nga fële si këram mais xam nga ne Baye Mbaye léegi mag la yu bëri mënatu ko waaye lépp lu ñuy dugg yi dañ dem ba ca moom wax ko mu jox ñu ndigal nañu nag wax leen Baye Mbaye mi nga xam ne moo fi ne manta man lépp lu Baye Mbaye def rek man gërëm naa moo tax ba lii amee moo ba àlli waxee ne dañ ko ba ma waxee ne ma ñëwee sama nijaay Pape Sène mii na ko dama bëgg weer wi bu teroo ñu seet bés bu rafet ñu may ñu mi ne ma seetal bés bu rafet fekk boobu maa ngi yore li ñu xoolee bés bu rafet maa ngi ko jëlee woon si sama bay Ousmane dem photocopier ko denc comme mag ñi dañuy photocopier denc ñu nit gone yi nañ photocopier denc boo liggéey suñuy doom mën a photocopier denc di ci xool bés yi rafet ndax bés yi rafet mag ñi daan nañ ko seet ba ma ko xoolee na ko ajuma bii di ñëw de rafet na mi ne ma kon dana jàppandal ndax man sama dara du ma ko diisal kon moom it ku ci taxaw la keroog ba ko sama nijaay joxe cër bi ba léegi fu ma toll fu ma ko xooyee mi ne ma des na si yéen tey jii su fekkoon ne Aliou dafa bëggoon tey ñu mural ko si man la yàggee waaye Aliou moo ne nañ ko muñal ba nangam ñu doog koo mural wante bu doon fekkoon ne ñu bëgg nañoo jël tey du yàggee ci moom waaw kon nit ku nekk am na cër si moromam nitam wante cër boobu moom bi nga xam ne sama nijaay jox na ko daf ko jël lépp jàllal bi ko woyefal ko nag bu ko neexoon mu xam lu mu si diisal waaye diisalu si dara wax dëgg yàlla kon maa ngi sant di gërëm sëñ Macky wi ba ma àlli wooyee ne ma dana ñëw ma ne ko hee yow dana nga diisal affaire bi de mi ne ma sëñ Macky wi de ñi ma def dara ta waxuma ko kon kooku tamit xam na fu mu ko teg waaye xam naa ne Macky wi xam na fu mu ko teg kon loolu yëpp si xànd bu rafet rek la yàlla na yàlla dëggal xànd googu te gën koo rafetal si barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi jégalu si kàddu yi di sama mag yi toog may wax sax jaaduwut waaye ne kontante danay tax nit wax sax te bëggutoon a wax ngeen baal ma si kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur sa sant di sant yàlla itam ci bés bii ak jëf jiñ ci jëf te fekkit jëf gi war ñu dellu sant yàlla beneen yoon ci fekkee gi ndax ki nga xam ne moo doon mi ne laay di suñ kilifa gi di Alaaji Modou Diouf yàlla def mu làqu wante làqu googu alhamdulilah rabbil alamin dara yàquwu ci maa ngi ñaan yal na yàlla yërëm ko fa mu tëdd yal na yàlla yokk leeram te di leen ñaanal yéen doom yi it yàlla dool li seet taxawaay dëgëral ko te it mu wóor ne lépp lu Alaaji Mat Diouf xelif xam ngeen ne maa ngi ca biit kilif tànde googu génnuma ko te génneewu leen ma ci kon maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm sëñ Macky ñu ngi lay wax bisimilah ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm waaye cant gi dafa yàgg am na fu mu jógee nag waaye fa mu jëm yal na ñu neex te yal na yàgg lool sa papa moo daan yendu kër ndongo ba ngoon mu julli tàkkusaan jógee fa ñëw ko yoro fii dan lu ma xeebu dana ñëw ba sama néeg wër li ko jant bi may mu wàññee ko dem ñibbi kon su ngeen toppee ci loolu ñu nit yàlla dimbale ñu mën leen a taataan ndax mbir mi àddina bi dafa nekk loo xam ne dafa lëj te jëflante koo xam ne dafa duut sa sëriñ léegi nit ñi dañ koy diisal te fekk ñun ñëpp ñoo bokk fuñ jëm mu ngi toll ak ngemb yeeg xel yeeg xàkk bi moo duut benn waaye ñun ñëpp ñoo bokk fuñ jëm kon yàlla na yàlla dimbale ñu bañ mën a xam loolu suñ diggante ak yéen daal wax dëgg yàlla rafet na yaakaaran ki yàlla bu tas yaakaar bi yàlla bu yàlla tas yaakaar bi ndax lu baax kat moom lu baax rek lañ ko mën a firee kon su ko defee Pape
man itam maa ngi lay sant ci wàllu Alaaji Mat Diouf di sant Baye Niass di ñaanit yàlla nañu yàlla dooli sutura yàlla nañu yàlla dooli sutura yàlla nañu yàlla dooli sutura seen mag laa te bayihu leen ma su leen neexul ngeen dem te duma ko yëg ngeen def te duma ko fekkee mais buggu leen a def loolu jamono bu mu rëccee rek ba jéggale naa jamono bu mu rëccee rek jéggale naa maa ngi koy seedal mbooloo mi kon yal na yàlla dimbale leen yal na yàlla taxaw leen sa diggante ak Jimbataal su ci lii xewee war na am fàttali nit ñi Alaaji Mat Jaw seen baay si jëm boppam oo na ba ma ñëw mu ne ma lépp loo xam ne lañ ñu si dëkk bi demal nga lijjanti ko yàlla dimbale ma si loolu yàlla may na ma si ba nga xam ne lépp lu xew si dëkk bi muy aw safaan mbala muy leneen su ma jógee sorti ma daal yi su ma ko doxee mu ànd yàlla dimbale na ma si loolu te loolu moo ma joxoon cër boo mën ak seeni Juuf te maa ngi koy doxal bu baax para dama koy fekki nag waaye lii dinaa ko seede li Alaaji wax tax moo tax sama xel dem ci loolu waaye loolu dama noonu duma ko wax sax fii waaye moom moo ma jox cër bi yàlla seede na loolu te damay dee dama koy fekk li may wax nii lu am la ngeen baal di leen nuyu yéen ñëpp di gërëm di sant di rafetlu yi taxawaay bi comme ni ngeen ko waxee ci Alaaji Mat Diouf moom day dem ñoo defoon doomi bàjjen joo xam ne du doomi bàjjen joo xam ne ju caaxaan ju dëggu la woon moom ci moom man de wóor na yàlla yonent bi man na ma doon def sax moo déedéet dafa ëppoon yoon fi mu ne nii même mbiram impôt yi su jotaan xam na man boobu duma toog li may gis lu bëri léeg-léeg sama koy romb ci penc mi rek mu ne tëwi sama mbub mi rek ma ngëb ma ñëw mu ne ma kaay doo dem ta fa yow impôt yow li ma lay gis duy bëri comme doo fi ne moom man dafa maa defoon comme doomi bàjjan yu kal gu rëy daal la doxale woon sama diggante ak moom kon yéen itam wax dëgg yàlla yéen nag doom ngeen waaye nag itam wax dëgg maa ngi leen di gërëm te di leen di sant Ousseynou mii de moom laa koy wax toujours Cissé ba ci Baye Niass mais gëñal na la ci man cër bi ñu ma jox maanaam ni cër bi ñu jox seen bàyyi man moom lañ ma jox loolu it dama leen ciy gërëm di leen di sant parce que tey mënoon nañoo wax nañu kii suñu magee it bëriwut duñ ma faale duñ ma def ci lenn waaye nag wax dëgg yàlla jox nañ ma cër bu rëy ma di leen ci gërëm di leen ci sant kontaan ci bu baax a baax sëñ bi ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay siyaare ñu ngi lay ñaanal ko yàgg fi lool te ànd ak wér di gis sa taxawaay itam bu baax di gis sa hitte ci doomu aadama yi di xam yaakaar ci yow di sàkku ñaan ci yow pour nga ñaanal ñu yàlla boole ñu ko yaara bi ci barke yonent yàlla Muhammad gërëm nañ la sant nañ la yal na yàlla gën a dëgëral sa taxawaay ci barke yonent yàlla Muhammad baax na nuyu ñëpp di leen balwaax di leen baalaaq bés bi dafa nekk bés bu barke nekk ci weeru barke nekk ci ngoon gu barke ñetti barke yëpp tase nañ ci bés bi kon ñu santee ko yàlla bi ñu yàlla may itam ñu jógee ca pay bi ñëw jullee fa jumaa yàlla def ñun ci fekkee si jullee si fii tàkkusaan fekkee si loolu itam yàlla may nañu ko kon ñu ngi koy sante yàlla ki ngeen may ki ñu ñaan si nii nag ak ki ñu may ñoom ñëpp benn lañ ñoom ñëpp a bokk Aliou Faye wax na ma ko Ousseynou woo na ma Baba woo na ma mais ma ne leen man dinaa ñëw su ma ñëw rek dama am ngànt te ngànt na nekk ngànt loo xam ne itam bu naa mën a ñëw ma ñëw parce que seen baay sama baay lool sama xarit lool sama wëllëre lool sama kàndoo lool sama xarit lool am kersa lool nag ci man mii di doomam am kersa lool musuma fàttaliku fu sama baay taxawee wax ma dara man musuma ko fàttaliku waaye yàlla may na ma xel moo xam ne li ma yàlla wërsëgal ma jox ko rëccu moo ko nag ndax lépp yàlla taxoon ak njureel rakk yi itam ñëw ñaan si la yow Pape Sène mii ñun ñëpp ñun ñoo bokk màkk ndoor ci dëkk bi fi lañ juddoo waaye yéen wax dëgg yàlla am kenn ku nekk jox na sa morom cër ku ci mënta seeti sa morom këram it foo ko romb yaa ngi ko jox cër way laa nga woo ko téléphone yow ci suba rek nga ma woo di ma laaj samay soxna nu mu def loolu itam sant la ak gërëm la ak kóllëre googu guñ amoon démb te tey doo ko ñëw léegi yàlla moo dëggal kóllëre googu ci sama rakk nga ñëw ñaan si la fii la ko bàyyi di ñun ñëpp ci dëkk bi lañ màggee moom xam naa ko bu baax ku jullite la ku baax la ndax mbaax moo indi lii
ñëw may dem leen si kër Yoro bu ngeen demee diw moo leen di may te yaa jur doom ji nekk Touba loolu kóllëre mënta paase loolu xarit te mënta paase loolu mbëggeel mënta paase loolu kon nag maa ngi lay gërëm ci la sant ñun nag kon nag yàlla na yàlla yeggali yàlla na yàlla bàkkeel sëy bi mag ñi itam yàlla na yàlla may wér te wéral cër yi def dara ci poos yi parce que fu mu ne nii àdduna bi moo jaxasoo ba nga xam ne bu poos yi amul dara du baax kon yàlla def dara ci poos yi te may wér sëñ Màkk yow mii itam maa lay gërëm parce que man bu ma ñëwee gaari oto bi sama oto laa moromee jumaa ji laa xam ne sa oto yaa gaar man xam naa ne yow yaa gaar da ma fay njëkk rek waaye ñoo bokk heure bi ñu jóg de ndax damaa julli àjjuma soxna si taaj añ ma ne ko nañ añ te profité dem waaye njar yaa yu seet yaay yëpp dama ko faa bàyyi parce que moo ko fa defoon ngeen tarkar ma téléphone ba ma sonn waaye moto li ma def dama koy yenu indaale maasu pour xam naa danaa fa naan salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu mbokk yëpp di si jiital sëriñ bi di ko ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram gis nañ taxawaayam moom tam ci dëkk bi ak ci famille bi ak ci tund bi yëpp te lépp rafet macha allah ñu ngi ndokkeel nag suñu rakk Aliou Faye di ñaan yàlla sëy bi yàlla na ko yàlla barkeel mu nekk suñu rakk ñun ñëpp bokk ci rakk yi ñuy tiitaroo dëgg yàlla am fayda bu muy jàng defoon na ci fulla ba mu ca paree di liggéey itam def na ci fullam ak faydam ñu ngi nuyu itam suñu mag Baye Mbaye ak suñu nijaay alxaaji ak suñu mag Pape Sène ak Baye Niass mi nga xam ne tey ñoom ñoo ñu may soxna te may soxna gi wëllëre la wëllëre loolu nag lu mat a bàyyi xel la ci jamono ji ñu toll nii sa nijaay mii di la may mën na laa oo Touba konoon dana métti si ñun ñii ñëpp ndax fa force danañ taal oto dem ba Touba waaye mu yombalal ñu ko ak mbokkoo tax mu ebal ñu kër Yoro moo gën a jege Touba moo gën a neex a ñëw te moo gën a jàppandi itam ci ñun ndax buñ naroon dem fële dana am yeneen war-war yu ciy war yoo xam ne wax dëgg yàlla mën naa compliqué waaye kon sa nijaay Jimbatal ñu ngi koy gërëm nit kat am na jarbaat am mbokk mu ñaan la mayoo ko wax dëgg yàlla du wut ku sa jarbaat ñaan doom rek nga may ko kon moom bu defee loolu moom tam dañ ko gërëm dañ ko sant mu yokkaat ci beneen rafetal mooy jël xaritam jël wóolëreem boo xam ne mboolem ku xam ñeen fukki at ci dëkk bii xam nga ne Jimbatal wóolëre Pape Sène la xale yi ndaw yi mën naa am ñu bañ a xam ñoom ndax fekkuñ ko fi ñoom waaye ñun suñ classe yi yëpp xam nañ ne sa wóolëre la kon dëgg-dëgg dañ ko gërëm waaye yow itam dañ la gërëm bi mu jëlee yëf yi jox la ko mënoon nga cee wane pouvoir mënoon nga cee wane lu ne waaye nga ne déedéet moom mii di seen nijaay lépp lu mu leen yéene ci yombalan rek loolu nekk ci man te wax dëgg yàlla itam nag loolu bésu tey bi taxul ñu koy wax ku rafetal nga ci diggante famille bii Njuufeen gii nii li ko waral nag mooy xam nga ko ci nga bokk seen nga sant waaye sa maam Famata Diouf Njuufeen la dëkk loolu nag dafay baax tam ndaw yi di xam nit ñi niñ bokkee say mbokk rek ñoo ñëw ñaan si la te yàlla bi muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko daganal naa la ci yow ay jabar bokk na ci li mu ko wax sa doomi nijaay sa doomi tànta sa doomu bàjjan sa doomu baay bu yooyu yëpp xamut jullit boo gërëm jikko mu gërëm te jikko kon sa yëngu ku ko mën a am ci say mbokk dara gënu ko soo ko fa mënta am tam am ko ci mbokki jàmbur yu baax yu gëm yàlla loolu rek mooy sëy te yaakaar naa yàlla may na ko tawfiq ba mu bëgg ko am ko ci ay mbokkam loolu lu tax mu am solo mooy léeg-léeg àddina dafay neex ak naqari mbokk léeg-léeg mu mën a supporter loo xam ne dana jafe ci keneen supporter ko waaye jàmbur tam bu baax man ku xas ba baax mën naa supporter lépp kon dëgg-dëgg ñu ngi lay gërëm bu baax yow tam di la sant nag Aliou kenn la ci ñun yaakaar naa man mii tey damaa waroon jàngale ji école dama fii laa fanaan Kër Yoro tey waroon naa liggéey rajo dama ko fa bàyyi sin waa mi àjjuma ju jot dëgg yàlla ñooy bokk xañ ci kër soxna si tabarkàlla macha allah maa ngi koy ziar waale kon tey lu tax ma dagg itte yooyu yëpp ñëw mooy am na fu ma xale bi teg
oo na ma yëgal na ma wax na ak man te loolu lépp daf ko gisee ci ay magam dalee ko ci suñu mag Jéeri Ousseynou Baba ñoom ñëpp gis na ne orma lañ seq ak fonkante ak wólarante ngir mbokk waaye itam ngir yàlla kon dëgg-dëgg maa ngi ko ciy gërëm di ñaan yàlla sëy bi yàlla buñ ci gis dara lu ñu naqari yal na yàlla dëppale leen dëppale seen ay wërsëg sëriñ bi ñu ngi kontaan bu baax ci teewaay bi yow tam wax dëgg yàlla li nga wax ci jumaa ji rafetoon na lool loolu rek doyoon na waaye nga ñëwaat ànd ak sa rakk ànd ak sa taalibe ñëw yow tam pour teewee ci lii danañu dëggalal ne xale yii fi ñu la teg mérito nga ko wax dëgg yàlla fi ñu la teg mérito nga ko kon dëgg-dëgg ñu ngi lay gërëm bu baax yal na yàlla fay leen baax ñu ngi jéggalu nag lépp lu ci dëng ci wax ji tam ñu xam ne ci man rek la salaamaaleykum wa rahmatullah. ngoog maa ngi ànd ak sama rak sëriñu pee bi Cheikh na Tidiane waaw ànd ak taalibe góor gi li may faral di wax xaw ma taalibe xarit laa xam ñi ma jox wirde sax jàpp yu ma leen taalibe xarit la leen jàppee taalibe góor gi la sama mag la sama xarit la waaw hitte xamoon nañ ay hitte waaye ba ma leen xooyee kenn ku ne da ngaa bàyyi sa hitte bàyyi xel ànd ak man bëriwul lu may ñëw fii taxanduma ak ñaar ñii waaw Cheikh Tidiane moom heure bu sëñ mu taxaat da ñëw fii ñoom ñaar ñoo da ànd li gën a bëri su may ñëw fii su ma ànd moom dafa am ngànt loo xam ne mantu ñëw waaw waaye su fekkee ngàntu la ndaw la dana ko bàyyi ma jaral ko mu bàyyi lépp ñëw tabaarakallah sëñ Souleymane Dem dafay nekk ci liggéey bi su ma ko waxee ne ko maa ngi jëm côté boobu munuma maa ngi lay xaar loolu nag comme doyut dara dootu la doy li may waxoon sànq rek kër Yoro sant naa leen gërëm naa leen ba tax lépp lu fi xew du ma leen xeebal leen ndax bañ ma ko yëgal xeebuluñ ma yëgal ko kon nag sama teewaay gi du ma leen ko xeebal waaw man ku ma xeebalul yëgal du ma la xeebal teewaay waaw ku yëkkati sa téléphone dama ñun de xam nañ xewu nangam kañ la jeex na soobu yàlla su ma xamul ngànt xitti bu ma mën a xam danaa ko baax ñëw ndax ki la yëg moo la yëgal mët na salaam du man kenn fa ne waaye bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la yëkkati téléphone xooma man ci laa bokk xaw ma kenn la xoo nag waaye man xam naa ne xoo na ma te depuis bañ tàmbali ak tey fu mu toll wax na ma ko waaw ma ne ko suñ jàppee bis naa ko yëg mu ngoog loolu la kum doy dara dootu la doy waaw Baye Niass kontaan nañ sëñ Pape bég nañ sant nañ gërëm nañ sama xarit Baye Mbaye Diouf waaw moom sama waaye bopp la tabaarkàlla waaw ni ma koy waxee sama waaye bopp la de daf ma bëggal boppam ma bëggal ko sama bopp waaw li tax ma téye ko nag maanaam dafa wàcce boppam te xam lim doon waaw nit mën naay wàcce boppam te doo xam li nga doon waaw waaye mën a jaxasoog nit ñi doon li nga doon wàccee sa bopp xam yaay kan waaw mooy Baye Mbaye mii waaw Ousseynou sant nañ gërëm nañ waaw say rakk ak képp ku la faree mag gëmal ne sant nañ gërëm nañ rawatina Aliou Faye waaw Baba ca Noto ñoom Aliou kii Mbay Diouf waaw ca Baba Male mu ngoog sant naa leen gërëm naa leen mu ngoog téye ngeen ma téye goo xam ne xaw ma fayam Baye Cissé mii dama na ko bëggumaay ñëw kër Yoro mbukk te fekkuma la fa ndax yitte juré ji ci moom tabaarakallah gàmm gii waaw su ko neexoon dam gàmm ji mët na bàyyi waaye gëmal ñu ne mbir mi yëpp benn la ku mët na bàyyi da mët na salaam waaw te la ngay fekk mët na bàyyi ngay fekk mët na salaam rek li ngay fekk mët na salaam ngay fekk mët na bàyyi xam ne ñoo xam ne taalibe mët na salaam leen te mët na bàyyi lañ gàmmu je te dañ koo rafetlu bu baax waaw wax naa ko ne ko heure bu ma ñëwee kër Yoro te fekkuma la fa xaw ma lu ma gënal su ma sañoon heure bu mu ñëwee fekk la fi ngir hitteem ak yaatum ak jaxasoo gi nga xam ne moom la jaxasoo ak ñun tabaarakallah ñu ngi leen sant di leen gërëm bég nañ su fekkoon ne wax ju rafet dana romb wax ju rafet danañ ko romb waaye wax ju rafet la mën a doon baax rek la mën a doon waaw oustaz ñu ngi lay siyaar dañ lay siifur ci lu bëri ci sa xam-xam bu rafet ci sa teg sa tànk fi nga war a teg sa tànk ci ni ngay dara jëlee pii bi ni ngay dara jëlee kër Yoro waaw ku ñëw mët na bàyyi ba fekk la fa dana xam ne waa kër Yoro xam nañ cër ci mët na bàyyi waaw ku ñëw fii fekk la fi dana xam ne mët na bàyyi rek mu fi ñëw
waaw loolu nag cër la ndax nit beekoo na ci barab dem ci xadara bu mel ni xadaraay Seexul Lislaam te cër bi nga fa am duñ ko fa am kon loolu sa góorgóorlu la dugut waa Medina ñoo la ko may de yow yaa ko may sa bopp mënoon nga fay nekk da xànd ak ñoo wartu xàndat nekk di dugg ci loo wartu dugg waaye ba nga fa demee ñi nga xamee ne ñooy sagu péy ba ñoom nga xàndat ñi nga xamee ne mooy siggil péy ba ñoom nga xàndat ba tabaarakalla foo dem péy ba nga fay doxee ba siggi xaale loolu sant yàlla la waaw ñu ngi lay ñaanal yàlla gën lay dëgëral sa rakk Baye Niass Baye Mass sama xarit tabaarakalla moom tamit tabaarakalla kër yoro daal xaw ma seen fay waaw ba Mamad Sall mii tabaarakalla démb dama ko danaa ñëw mu ne ma tey di dama doon génn waaye sa ñëw gii moo ma tax a fomm loolu kum doy dara dootu la doy yàlla gërëm yàlla faj haaju yi yàlla barkeel yàlla taxaw yàlla xaar yàlla sàmm yàlla xeetali yàlla daraja yàlla saayir ak i baatin xol boo sedd yaram boo sedd yàlla ko yàlla maye sëy bii yàlla ko yàlla def sëy bu neex sëy bu ànd ak diina sëy bu ànd ak lislaam barkeeb sëy bayraam sëy damal sëy tiraangay sëy luñ foogoor loolu luñ damal luñ siggee yàlla ko yàlla maye barab bi ak seen barab ak suñu barab yàlla ko yàlla def ngeen di leer ngeen di war sax ngeen di tiraanga xeetalu ko waay daw waay raw waay jaamu waay jàng waay kuy daw lor ba dëkk bi yàlla ko yàlla rawale kuy sàkku ñu bi dëkk bi yàlla joxul sedd ko bi jaar sula ku fi ñëwee jàngoro yàlla ko yàlla saafara ku ñëwee xaajo yàlla ko yàlla faj ku fi ñëwee jafe-jafe yàlla ko yàlla dàq ku fi ñëwee ñàkk yàlla la yàlla jox saayiran wa baatinan xol boo sedd yaram wa sedd bi jaaru sula fatiha salaatul fatihi def ko haddiyaay muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xéena ci sëy bi yàlla neexal ko te gërëm ko barkeel dëkk bi barkeel njabootu dëkk bi waaye feebar yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi moo xam mag la moo xam gune la moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam mu ci biir dëkk bi moo xam mu ci biti dëkk bi fu mu mën a ne ku am ku ko ñaanal ak ku am ku ko ñaanal ñëpp yàlla boole labal leen ci ñaan gi ci barkeeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barkeeb Seexu Tijaan auzu billahi min shaytaani bismillahi rahmaani rahiim اللهم صل على الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناطراق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار عظيم تباركت إلهي من الدري إلى دري وتعاليت إلهي من الدري إلى دري وتقدس إلهي من الدري إلى دري وأنت ربي ورب كل شيء لا إله إلا هو يا كريم الكريمين والفتاح بالخيرات في الأول بارك الله رسولك الذين آمنوا بأن سألت سبحان من تعذر بعظمته سبحان من تعبر بكبريائه سبحان من تفر بودانيته سبحان من تجب بالنور سبحان من قارئ باري موت وصلى الله على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما إلهي أنت مسودي ورداءك مطلوبي أتنا محبتك ومعرفتك فنسألك اللهم بألوهيتك وربوبيتك وبجمالك وقدرك وكبريائك وجلالك سر أطراري لا سيما جلاني يسان لساني صلاة تملو ولا برسمانا ومكانا مضروبة بعد كل ما في الكليات باقي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يلا يلا
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi.